xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte ak bànneex la ñu am ci ànd bi ak Buzz 221 HD xibaar ya la ca gën a fës kile di njiital gouvernement bile di Ousmane Sonko waaye itam nekk njiital Pastef ni ki suba dana daal di dem foofee ca pencum ndawi réew ma fas yéene dëggal boppam waaye itam taxaw jàkkaarloog ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ndawi askan wa nga xam ne ñoo nekk foofee ca pencum ndawi réew ma waaye itam wax leen fan la jëmee réew mi la di réewum Sénégal ginnaaw bi nga xam ne nag moom mile waroon na ko def ca jamono ba nga xam ne nag opposition bi ñooy am da nga xam ne nag moom moo di majorité ci pencum ndawi réew ma ginnaaw loolu la nag njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye tas pencum ndawi réew ma waaye itam ba ñu installé assemblée nationale ni ki tey jii waaye itam bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar ni ki suba le 27 décembre ci la Ousmane Sonko fas yéene jàkkaarloog askanu Sénégal waaye itam jàkkaarloog ña nga xam ne nag ñoom ñoo di ndawi pencum ndawi réew ma fas yéene leen a wax fan la jëmee réew mi la di réewum Sénégal waaye itam ak gouvernement bi nga xam ne nag jiite na ko ba tey ñu des ci beneen xibaar kii di Ndella Madior Diouf am na lu mat 1 an de prison jamono ji la nag la muy annoncé moo di ne dafay def li nga xam ne nag moom moo di grève de la faim la mu bëgg moo di ñu daal di koy bàyyi ginnaaw ba mu fi sàkko ñu bàyyi ko bàyyi ndigandiku loole nag nanguluñ ko benn yoon waral nag jamono ji ñi àddu ngeen di teewlu kii di Ndella Madior Diouf ñu jàppoon ko ci mbirum xale yooyee nga xam ne nag amoon nañu ay jafe-jafe waaye itam faatu foofee nga xam ne nag moom moo di ca pépinière am loolee waral nag ñu jàppoon ko kon nag jamono ji ñu àddu ngeen di teewlu kii di Ndella Madior Diouf di moo ngi xam ne vendredi daal dina amal li nga xam ne nag moom moo di grève de la faim la mu bëgg nag moom moo di ñu bàyyi ko wa ilaa mu continuer ca grève de la faim boobu nga xam ne nag moom la fas yéene amal vendredi bile ba daal di ñàkk bakkanam loolee nag di kàddu yi kile di Ndella Madior Diouf.